ku nekk nañ ci sàggante li fekk taxawewut ak yàlla yi subhanahu wa taala te xam ngeen ne bàkkaar yëpp sàggan rek mooy mën nañu bëri yegg nañ ci xam yàlla waaye yegg nañ ci min xaqiqati ilmin azamuhu wa majid mu ne yonentu mooy leer ak dëgg mooy leer yàlla subhanahu wa taala. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes. ولا قمر إليك مستندي فاجعل محبته عيشي ونصرته سعي ومعناه مصداقا لمعتقدي وأبدلنا نحاسي يا كريم به درا وروح بذكراه على كبير أئمة شكرنا بهذا المقبل وتعطينا وتعطينا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيون تامبالي ديمبتشي بنتو نيتيل ci Buldatul Busayri xam ne mi ngi ci doon wax ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taggee ko tagg yi nga xam ne lépp ci moom la ne donte ne yonent loo ko tagg rek ay baat mënuñ dëggal mënuñ feeñal xaqiqatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dëggantaan moo tax mu waxoon ci dars dem bi ne yonent bi ngëneelam amul daytal ba nga xamante ne nit mën naa àddu ba wax ko ci làmmiñ taggee na ko lu bëri mën a julli mën a maye jikko yu rafet taar yëkkatiku xam-xam tëbb yonent yi ak sax nekk seen cosaani am ba yegg ci di wax dayo yonent bi nu mu toll di ko niroleeg jant ne dana tëbb ñëpp ku nekk am sa wàll te loolu du wàññi dara ci moom lu mu am foofu lay continuer ba tey di wax ne wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xams mu ne kaawteef naka lay jotee naka lay peegee dëggantaan yonent sallallahu alayhi wa sallam ci àddina aw nit yoo xam ne dañuy nelaw ba nekk seen gént ba gént yooyu yóbbu leen ñu miisee seen gént yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy lan nelaw buñ ko waxee fii mooy sàggan rek mooy sàgganee mbir waaye du xaqiqatu nawmi waaye xam nga ku nekk ci àddina dëddu yàlla dëddu yonentu kooku càggante bi mu nekk noonu mën nañ koo tuddee nelaw moo tax dañuy wax ne al insanu fi gaflatin ma lam yaqum bi xaqillahi tabaraka wa taala nit ku nekk mi ngi ci sàggante li fekk taxawewut ak yàlla yi subhanahu wa taala te xam ngeen ne bàkkaar yëpp sàggan rek mooy seen njiit gént nag mooy aju ci lu mel ni dafa am te amut xam nga léegi mën ngaa nelaw mën ngaa tëdd di nelaw masalan bëgg xaalis ba tëdd gént am xaalis bu moytu sax nga téye ko sa loxo boo eewoo loxo bu ñàkk rek nga koy fekk waaye doo ma fekk xaalis mooy dangaa gis lu mel ne lu am la te amut léegi nag nit ki li nga xam ne daf ko ittewoo ba mu dox ci digganteem ak xam yonent loolu lay nelaw lay gént loolu nga jàpp ak lu mu mën a doon rek matul dara yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp loolu nag li leen ko yóbbee mooy di xool mel ni ñi ngi xool wala ñi ngi ut yonent bi te fekk ne ñoom sax utuñ mooy lu yàlla wax ci yéeféer yi wa taraahum yanzuruna ilayka wa hum laa yubsiruun mais gisuñ yonent bi ñu ko gisoon dëggantaan leneen la ñuy wax ci ñoom moo tax sufiyanke yu bëri dañuy wax ne aktharu nnaasi arafa allaha azza wa jalla wa ma arafu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam li anna xijaab albashariyati gatta absaarahum mu ne ñu bëri ci nit ñi yegg nañ ci xam yàlla waaye yegguñ ci xam yonent amaana wax loolu dana am ñu ci taxaw mu ne li ko waral mooy melokaan nit bi yonentu feeñee moo leen muur ba yegguñ ci xam yonent sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne naka lay nit di yeggee ci xaqiqatoom moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te fekk ne nit ko nelawu sàggante